salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal ñoo xam ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taxir lu waral suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk ko gis ko ci indil nañ leen émission bi nga xam ne que duñ ci doyal muy Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Cheikh Bara Ndiaye ki nga xam ne que Sénégal ba Sénégal daj ab sénégalais bu yëngut ci lu mu mën di doon muy football di way di musique di bëre di lu mu mën di doon rek mooy ki nga xam ne que moo ëpp ay vues ci internet bi mooy ki ëpp ñu koy seetaan mooy ki ëppi partage ginnaaw Ousmane Sonko te lépp da ko delluwaat ci Ousmane Sonko ndax lan la ñoo bokk goj bokk teen bokk fu ñu jëm di xàccandoo di dóorandoo lu Sonko wax loolu la wax lu Sonko waxu ko kon mook patriote yi benn lan jour doxul ci diggante bi ndax ñoo bokk lu mu bëgg Cheikh Bara Ndiaye borom def gis namoon ngeen émission bi bu baax a baax mu nekk ci campagne ñu nekk ci tukki mu doon def tournée internationale yooyu yëpp boobu ba léegi ñu ngi soog a jàkkaarloo di waxaat bu baax a baax kon amaan ngeen seen émission bi nga xam ne ko ku ci soxla lu jëm ci mbirum Afrique di nga ko am que sa mbiri bopp di nga ko am lu la jaaxal ci sa njaboot di nga ko am actualité di nga ko am kon ñëwaat nan Cheikh Bara Ndiaye borom def gis yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wër nga këpp bi lay seetaan te duñ doyal ci yow. waaw auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala qaala isa ibnu maryama allahuma rabbana ansil alayna maidatan min asamaai takunu lana aidan li awalina wa axirina wa ayatan minka warsuqna wa anta xayru rasiqin sadid lisaani nawir janaani safil amaani wasid baraai maa ngi lay nuyu Cheikh Taalif di nuyu bokki Sénégal ak bokki bitim réew yi ñuy seetaan yëpp di kontaan ci toogaat ak yow ci émission bi nga xam ne suñu ko gëjee def sax nit ñi lañuy woote di ko laajte lu bare bari ndax xëy na émission yi may def léeg-léeg dina xaw a gàtt temps bi ba doo mën a yaatal émission bi daanaka mooy xaw a gën a mën a yaatal ci lu bare bari di wax rek émission la bu nit ñi di siifur yaa ngi wax sax naan à part Ousmane Sonko nee na da koo def ci Ousmane Sonko da ko defaat na ko ci Ousmane Sonko noonu defuma ko ci da cee nekk. waaw defuma ko ci da cee nekk nekkul ne dama dem fële wut dara ñëw maanaam dolli ko ci Ousmane Sonko. dama fekk li Sonko yore rek ci laa jël. maanaam nga xam ne ci biiram la bokk. parce que yàgg na ñuy def ay émission maag yow. defe naa 2014 lañ njëkk a def émission. ba 2015 ba 16 ba 17 ba at yi lañ mu tàmbali def émission yoo xam ne ci Sonko lay laal. ak actualité Sénégal. defe naa nag bañ ko daan def man mii maa ko daan def. lii ma ci daan wax lii may waxee laa daan waxee. daawul àgg 3000 bi. bu bëree ba bëri. kon su amee fu mu jëm. di am 100,000 vies jëm kaw kon du ci man mi wax mais ci ki ñuy wax la voilà sénégalais yi ñoo bëgg Ousmane Sonko di ko wër boo dee xool ñi ñuy gën a siifur ci Sénégal maanaam dañuy wax ci Ousmane Sonko soit que di leeral mbiram ci ay projet di lu ëpp ci xam nga nit la moo ëpp luñ koy tuumaal ci Sénégal ñu bokk ci ñi nga xam ne ci gindi nit ñi di leen leeral que ne lii ñu ko tuumaal wala boog di leeral daal lu concerné ay mbiram loolu tax na say vidéo di dox bu dee man maay deux sax man maay première boog kay nekk deux boo ko xooloon waxam day màcc jëm ci Sonko kay nekk trois boo ko xooloon waxam day màcc jëm ci Sonko kay nekk quatre boo ko xooloon waxam day màcc jëm ci Sonko kon damay jàpp ne mbir mi Sonko la rek même ñi nga xam ne waxuñu ci moom nga xam ne dañ koy contre sax nit ñi dañ leen di topp ngir xam gi nga xam ne dañ koy faral di fenal ñu di leen déglu ngir buñ ko fenalee ñu mën ko teel a weddi loolu day tax ñoom itam seeni wii day yéeg ñu yaakaar na ñoom la loolu la mais tey daal Sénégal dañoo am nit ku nekk fi homme politique boo xam ne Sénégalais yi wóolu nañ ko bëgg ko ba yegg ci boo jëloon ñaari photo wala boog ñaari vidéo yoo xam ne yëpp waxoo ci Sonko maanaam da nga ciy waxtaan ci am mbay wala sàmm nga jël benn bi tiitre ko ku la neex jël beneen bi tiitre ko Ousmane Sonko même bu fekkee ñaari vidéo yi ñoo bokk li ñuy wax
benn bi nga tiitaree Sonko dina rawee morom ji lu baree bari. lu bëree bëri. loolu moom. Sonko mu ci intéressé Ousmane Sonko la daal. Mhm. du ñun moom la. voilà avec modestie nag dëgg-dëgg du ma toog naan man. mais da ngay xam ne rek li tax a tax. moo tax ñu naan loolu. waaw parce que man damay gis bi ma koy dal di wax Cheikh Bara influence bi mu am ci internet ak yooyu da ngay seen ñu bëri sax ñoo xam dañuy soxla Cheikh Bara pour inviter ko mais buñ ko invité yàlla da ci def sutura dinañ am vie yoo xam ne que mosuñu ko am ñoo xam ne kon lii du kii dafa toog di wax ci nitam wala yu mel noonu dafay wax loo xam ne que réalité la luñ tegal seen bopp bët daal kon yàlla na gën a barkeel Ousmane Sonko yàlla gën a barkeeli mbiram mu yokk bu baax a baax a baax mën naa gis ngay commencé émission dajjoo Passy Cheikh nu mu demee wala Passy bi day nekk ci poche bi fu mu toll yow Passy Valda. Passy nag moom man Sonko laa mel ne dañoo bokk ay feebar. yéen a bokk yoo xam nga ma. ok man gis naa la. bi ñu tukkee coono bi ngay daj ci kii bi. man moom ci climat bitim réew bi. man kay Passy moom sañu maa dox. te doo ko yor wala confo. waaw sañu maa dox te nekkul sama poche. ndeysaan Sonko daal yéen a bokk feebar. sañu maa dox moom. te nekkul sama poche parce que man. samay bakkan baaxut. sama dënn baaxut. voilà su ma reetaanee reetaan yu métti sax boobu mën naa ciy jóge sëqët yoo xam ne tànk macc ma Passy du ma am jàmm. moo tax bi ko Sonko waxee dégg mu ree daf maa jàpp parce que ñoo nuroo feebar xam naa. nuroo feebar. waaw man moom am na kii bi ñuy wax afon. waaw dafa amatul léegi sax dafa nekk en rupture afon man laa daan macc mooy Passy yooyu nga xam ne. pharmacie yi ñoo koy jaay. pharmacie temps yi li mu amul sax moo tax da ngay seetlu sama baat bi li muy dee day bari lool. parce que moom moo ma ci daan dimbali daal. su ma ko màccee rek dinaa toog 2 jours 3 sama baat du def dara mais soo ko manqué moom. soo kii rek sa baat day dee wala ngay saqat. waaw. gisoo kii bii nii rek papa Boubou Diallo bii la ma doon wax rek naan waxal Cheikh Bara mu jënd ko baax na parce que pour wan la xàmmee nañ soj bi ci yow. waaw papa Boubou Diallo France Paris. ñu ngi koy nuyu Passy la. non non bii bu baax ci yow la dana moon laaj ko ndax am na bii bu baax. nee na ma ko doon jël ma ko wutal. papa Boubou Diallo France nga wutal ko kon kon bii la ngeen bàyyi ko xel ku ko kii rek nga wutal ko Cheikh Bara baax na ci moom bu baax a baax a baax. yow daal kon yow ak Sonko bokk ngeen ni feebar bokk bëgg-bëgg bokk li ngeen di bañ bokk doon patriote Sonko man daal li ma lay ñaan toogal rek waxal ne maa ngi seetaan Tektal TV wala seetaan leen Tektal TV comme Passy bi da nga ko wax rek defe naa bu nga xëy waa Passy sax war nañ dem sponsoriser caravane Passy fi ndax publicité bii ñu am ni moom gëm ma ne mas nañ ko am ndax làmmiñ bu barke loolu làmmiñ bu barke la wala ñaan la wala lan la comme lii Sonko am ni lu mu wax rek yàlla def ci barke. moom nee na c'est pas le marabout c'est Dieu. waaw c'est Dieu. Dieu bu ànd ak xol bu rafet ak yéene bu rafet. non c'est Dieu rek. xam nga maanaam def mu yegg yàlla la neex. voilà def mu yegg. waaw yàlla la neex. xam nga nit koo xam ne li nga yàlla may moo lay may xalaat. man nga am ñoo xam ne li Sonko di xalaat ñu ngi koy xalaat. mais fulla ak détermination bu jóg dox jëm ci li ngay xalaat. amuñu ko. maanaam am fulla ak détermination li ngay xalaat nga dox jëm ci am na ñoo xam ne foofu mën nañ faa dem mooy xalaat dara dox jëm ci. mais am discours bu leeral li nekk sa biir bopp. ñu bari li ñuy xalaat amuñu pédagogie génnee ko. loolu tamit am na ñoo xamante ne. seen discours matewu ko. am na ñoo xam ne ñi ngi xalaat mën nañoo dox jëm ci mais am nañ discours. mais seen parcours moo leen mayut. seen parcours fi ñu war a yegg. yooyu yëpp nag bu dajee ci nit mooy maanaam vision. ak discours. ak détermination moom laay wax patriotisme. ak parcours. yooyu bu dajee ci jënn jëmm loolu yàllaa koy préparé ci nit rek. mais loolu du ko judd am ko du ko bëgg am ko. yooyu yëpp nag macha allah yàlla na yokk yàlla da ko dajale ci jëmmam. macha allah ba noppi nag maanaam léeg-léeg nga yor mbir di ko jaay mais di ko jaay fuñ ko soxlawut. fuñ ko soxlawut. comprendre nga. maanaam man ngaa yor bandu musique bu dàq. mais boo demee ci ñoo am dëj leen ko jaay duñ ko déglu. duñ la fa. voilà la fa fekk sax. voilà boo yoree galaas gu sedd guy doog koo jaay. dem foo xam ne ñëpp a nga sàngu yi ndax di dee ko sedd nga ne leen kaay ma jaay leen galaas du jar. mais bu la yàlla di million nga dem fu tàng jër nga jaay leen galaas mu jar. waaw voilà dis konk nag maanaam ni mu mel ak lim xam da koo jaay fu mu jare. mooy xalaat ak doxalin yoo xam ne buñ ko defee dañuy génn ci pauvreté
jëm ci lépp luy doxal am réew ñun dañoo am problème mu justice. ñu soxla nit ku maandu ku ñu génnee ci jafe-jafe yi jaayante doole geeg ñi ëpp ñi am alal. toog ci ñi kaw ñi amut. ku am alal sax bu la jaayoon suuf nax la boo demee pelante ko day am fu muy jaar rek mu jeex. gis nañ léegi bi mu toogee ay milliardaires. ñu ngi dem kaso. parce que dañoo tooñ. xëy na sax kiñ tooñ mën naa am moom amul milliard. wala bu ñu arriéraatoon 6 mois ci ginnaaw. ku la waxoon Doro Gueye mën naa dugg kaso doo ko gëm. Doro Gueye ndax doon na dëkk ci lu koy dugal kaso te du fa dugg. du fa dugg. ñu soxla woon ko indi équité. ci penc mi. loolu yaakaar naa ne bu doon tane 8 mois rek lañ natt bilan. tey ko xam ne Khadim Ba Lob Afrique. defe naa ne xam nga ko ci ay milliards ak. alors léegi mi ngi noonu dem na prison. fekkee ñun suñuy kaso. maanaam ab borom alal du ci dem boroomu tur du ci dem. juge du ci dem avocat du ci dem magistrat du ci dem. waykat bu siiw doo ca dem. maanaam léegi justice bi pour lan la pour doomi baadoole yi. ak ñi néew doole ñi leen di gën a jàpp di leen tëj. duñ am sax luñ faye avocat. politiciens yi di détourner kees yi buñ paree waxtaanee ko seen biir mu jeex. loolu moo doon dox Sénégal. ñu soxla buur bu maandu. bu ñëw àtte nit ñi ci dëgg bañ a jaay kenn doole. yàlla indi Sonko nit ñi natt maandoom mu doy leen. ñu am soxla woo xiif lekk mar naan feebar faju parce que ñun lekkuñu. ñi ngi lekk mais lekkuñu. ñi ngi naan mais naanuñu. ñi ngi faju waaye fajuwuñu. ñi ngi tukki di jaar ci ay tali mais li ñuy jaar du ay tali. sénégalais mooy koo xam ne boo jëlee wàllum lekk maanaam talagul ci xool li baax ak li baaxul moom na lekk rek. parce que da koo amul. parce que xaw tuut du lekk. moo tax lii vitamine laak lii da lay indil ay lieg nag loolu daanaka yoonam nekku ci. sénégalais mooy koo xam ne li muy fajoo garab gii dafa cher. dafa maanaam dafa am ay effets secondaires nangam médecin yi baaxul wala hôpital bi amul norme yu normal. yooyu yëpp sa yoon nekku ci. yow presque fajuwoo moo tax loo am jël. moo tax daanaka fajuwoo. aw yoon wala norme oto yi oto da ngay gis oto boo xam ne moom ak sa baay yow. nga dugg ci tukki. waaw gis tëli boo xam ne sëñ bi daanaka maanaam. du tëli foo ne gan ma nga pax yi nga xam ne tëli bi rek boo ci dawee ni nga war a dawee mu daaneel sa oto te teewut ci ngay jaar di tukki maam ñun amuñu dara lu normal te yàlla seetaanuñu ci dara mais nit ñu maandu ci alal lañ amutoon maanaam nga xam ne liñ am dina ko jël delloowaat ko suñ jëm suñu amee koo xam ne mën nañoo xaw a dëgër fit ci ne moom kat nit la koo xam ne maanaam maanu na. du sàcc. du jël ger te du geraate. kooku boo ko gisee doo ko gëmee. alors yàlla defit maanaam mu am discours boo xam ne mën naa wax ak doomi Sénégal yi yëpp ñu déglu ko. ci ni ko yàlla binde ci jëmm ak ci xalaat. ak ci gisin maanaam yooyu yëpp nit dafa yomb. maanaam mu tiire attention wu doomu aadama yi mën leen a dajale ci ñu bëgg ko. waaw su loolu jàllee tamit yàlla may ko patriotisme loolu lépp nit mënoon na koo am ba noppi. daan na nag du ma ci naree dee bàyyi ko. su ma ci naree am déggi saaga bàyyi ko. suñ ma ci naree yàpp ma bàyyi ko su yombul ma bàyyi ko. yooyu yëpp xoolu ko. nar na cee dee bàyyiwu ko. dégg na ci saaga bàyyiwu ko perte na ci liggéeyam bàyyiwu ko. dem na ba xam ne sax moom ni mu ko bëggee woon munu ko ne amee. mu dem jël jomaay teg ko fi. li sénégalais yu bëri seetluwut. mooy bi soo ko nekkee ci kaso bi wax ne def leen grève de la faim. ñëpp def grève de la faim. jaar na ci suuf jomaay mi nga xam ne jàppoon na ni kii mooy nekk sama candidat mooy mottali projet bi. moom daf ko waxoon ne ko bul def grève. bu ko def. boo xoolee patriote yi nekkoon ci prison bi Fadilou Keita. Nit Dof. Hannibal ñëpp a grève. Bilal Diatta tout le monde. chef Diomaye. parce que xamoon na ne moom mooy nekk bientôt président de la république te président soxlawul muy am ay maladies. kooku mooy Ousmane Sonko. moom mu dem def grève de la faim 34 jours ne Diomaye yow de bu añ jotee añal bu reer jotee reeral. parce que da ngaa war a doon président. kooku mooy président Ousmane Sonko loolu moo tax. Sénégalais yi bëgg ko. mbëggeelum nit ñooñu nag. maanaam dafa wuute wut ak liñ bëggoon rek muy yàlla ak yonent bi ak sëriñ si. ndax dëgg yëpp genn dëgg la. fii ne ndox yëpp men ndox la rek. waaw dëgg yëpp benn dëgg la mën nañ am ay wuute waaye bu fekkee ci ñi koy wax ak jamono bi muy ñëw.
waaye dëgg yëpp moom benn dëgg la fii ne Sonko li muy wax boo tijjee alxuraan da nga ko fay fekk. nga ko fay fekk. léegi nag nit daa xas ba bëgg dëgg. wóolu dëgg gëm dëgg. saa bu déggee dëgg rek. même bu ko bëggut a nangu sax da koy nangu. da koy nangu moo taxoon ngay gis yéefar yi daan wax bu leen déglu yonent bi bu ngeen ko dégloo mu yay leen. bu ko déglu rek gëm ko daa yor njabar ci boo waxee nit ñi gëm ko. Sonko tamit li muy wax maanaam bari waa na ñoo xam ne xëy na nga koy fenatal bañ koo déglu jàppee ko maanaam weddi ko avant nga koy déglu. mais soo ko dégloo ak xel mu ak xol bu set. maanaam ci maandu te déglu ko rek te yàlla tax di nga xam ne kii. lii muy wax moo dëgg la. dëgg la. léegi nag dëgg yëpp dañoo lëkkaloo nekk gën dëgg rek. macha allah voilà loolu. mu ngi mel ne courant bii rek maanaam compteur bi mooy taal lampe néeg bi mooy taal lampe douche bi mooy taal climatiseur bi mooy taal lépp. maanaam poto lampe bee ko jox compteur bi. poto lampe bi poste bee ko jox poste bi central ba ci Senelec ko jox. kon courant yëpp day dajalewaat nekk benn courant dëgg yëpp gën dëgg la rek. loolu la. léegi nag nit ñi nag bu ñu xasee ba bëgg nag bëgg nañ. voilà mooy waral loolaal rek ñu daw jëm ca. waaw loolu la rek. buñ la bañeet kasaalika. waaw da nga yor sax loo xam ne lu baax la. bañ giñ la bañ a tax loola maanaam mel na lu bon te fekk lu baax la. lu baax la. mas jërë ngeen jëf ba léegi mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax président Ousmane Sonko daal nitu ñëpp la ku bëgg lu baax rek dina ko bëgg ku bañ lu baax nag du ko bëgg te ku ko bëgg sa jàmm dina néew ku ko bañ sa jàmm dina néew ku ko bëgg sa jàmm dina law ndax li yàlla bëgg moom faw mooy am kon nan rafetal bu baax a baax te yéene ko jàmm te xam ne ñi ko yéenewul jàmm ñu ci bari ñi ngi koy gis ñi yàq deram seen dera ngi yàqu ñi koy jéem a bëgg lu ko toroxal ñoom ñoo ngi torox di dugal seen bopp bu baax a baax kon Sonko ku mata moytu la Cheikh Bara Sonko dañu gis mu tudd 1000 milliards mu mel ne événement daal loolu boo amoon loo ci doon xalaat ñi nga xam ne que day ñun lu mu wax gëm nañ ko am ñuy xel ñaar ay waxam ba bu waxee leen rek ñun dañ ci ñaaw ba pare ëllëg ñu jëlu jël. waaw 1000 milliards de. ci benn ko xam nga dafa am benn seetlu bu ma ci def muy Macky Sall moom. génn na wax ci. waaw ni Macky Sall waxee woon nag. waaw maanaam booy seetlu ñi njëkk a wax ñëpp loolu la ñu waxoon kan day mel ne moo leen doon wax loo. parce que façon bi ko bugaan analyser. ak façon bi ko presse bi ñu bëri analyser. façon boobu la Macky Sall ñëw topp ci. mooy que Sénégal. compte banque bu mën a def 30 milliards amu fi. yow moo sax amu fi. alors te kii doon wax est-ce que moom dafa préciser ne Sénégal la. wala préciser wul ne Sénégal la. dana gis nañ compte xam nga loolu la wax ko gis nañ compte bu am 1000 milliards. 1000 milliards. léegi man li ma jàpp mooy président Macky Sall moom dañ ne ku moom xar mi mu bàyyi buum gi. parce que jàpp naa ne compte bu am 1000 milliards moom lan moo ci yoonam daal ba mi ñoo naan mën na nekk ak mënta nekk. ak di ko jéem a bëgg a dëkkal Sénégal pour ba bëgg ko weddi parce que ñi koy weddi wuñ ko dañ koy dëkkal Sénégal ba pare doo ko weddi. dégg nga. te yaakaar naa ne loolu sax naa ci bañ a taxaw lu yàgg. mais lu mën a nekk la sax même ñi wax naan 30 milliards. rek moo mën a nekk ci compte ñoom tamit loolu sax ay tappale képp la. voilà. parce que tey. suñu jëlee président africain yi fi nekkoon. Mobutu. man damaa jàpp ne maanaam daqota sàcc Macky Sall gënu koo bon. man loolu laa gëm. Mobutu bu ñu ko joxoon Sénégal gii ni fi Macky Sall nekkee woon. Mobutu ñemewu. te ko joxoon Macky Sall sayir mu def fa lu raw li fa Mobutu doon def. kon dàq koo sàcc gënu koo bon. te Mobutu bàyyi na 11000 milliards. ci compte bi muy dee. noos na bay dee bàyyi 11000 milliards. 11000 milliards. Omar Bongo. gën ta bon Macky Sall dàq koo sàcc. bàyyi na 4000 milliards. 4000 milliards. waaw. Abasa bu Nigeria. bu yàggul rek gars yi dem nañ fexe na maanaam Bukhari fexe na ba nangu 1000 milliards yenn yi sax. parce que bàyyi na lu mat 3000 milliards. ci compte. yoo xam ne mi ngi ci tubaab yi. boo jëlee ku mel ne nu mu tuddati sax bàyyi Gnassingbé Eyadema. bàyyi na lu mat 4000 milliards. dégg nga Omar Bongo bàyyi na lu mat 7000 milliards. dégg nga 1000 milliards 2 milliards d'euros dong la. dégg nga bëriwul 2 milliards d'euros la. 2 milliards loolu président africain Ben Ali.
Ben Ali defe naa ne bàyyi na ci compte banque am lu ëpp 5000 milliards. jàppe nañ ko. léegi ñooñu dañoo dàq sàcc Macky Sall wala Macky moo leen dàq sàcc man li ma gëm mooy moo leen dàq sàcc. Macky moo leen dàq sàcc fuuf te li ma gëm mooy moo leen gën a riche te fuuf. Macky Sall moo gën a riche ci Afrique actuellement. oui. ok moom lu tax amul foofu. léegi nag kon bu taxawee ñi ñuy gëm loo naa ay 1000 milliards chef d'état africain yi sàcc 1000 milliards ñaata la toll. suñu waxee ne Macky Sall bokku ci ñun loolu mooy information ci ñun. mais Macky Sall ci la bokk. kooku du information te gëm naa ne la plupart sénégalais ñi ngi xaar maanaam ñu ne leen Macky Sall yor na 10 000 milliards. 10 000 milliards waaw man li ma gis Macky Sall ñu ne lii Macky Sall sàcc na. ba ci affaire gii. man xam naa ci milliards yoo xam ne ci moom la jëm. ci moom la loo xam ne commission la ci moom la jëm. avance biñ génne. maanaam Macky Sall niiw ni fii. milliard buñ sàcc te gisoo ci loxoom. ok kon moom fàtt nañu toppe nañu mbooloo. léegi nag milliards yooyu mu doon sàcc. gis nga bi mu toogee am na koo xamante ne bi muy toog. maanaam ministre de jërul ma koy tudd nag parce que dafa nekk ci élection du ma ko tudd sax di ko yàqal. mais du dara sax dinaa ko tudd beneen yoon. waaw benn ancien ministre Wade Macky Sall la mi ngi ci liste yi nag. dëkkul côté Thiès. mi ngi ci liste yi non non bàyyi rek. mi ngi ci liste yi. bëgg a nekk député. waaw bi Ablaye Wade yi daanu. Macky Sall yi falu daf ko fekk ci benn ministère su ma tuddee ministère bi rek dañ koy xam booba nekkagul ministre. waaw jamonoy Wade. mu am benn virement bu jóge woon ci réewu arab yi. nekk 12 milliards. 12 milliards. dégg nga far Wade daanu. bi Macky Sall toogee mu gis ko wax ko ne ko 12 milliards yi wax ko ni mu demee. dafa xaajoog Macky Sall milliards yi. jël xaaj bi jox Macky xaaj bi. Macky jël. oui Macky Sall noonu la mel. jël man xam naa nit ku ma xam. nit ku ma xam koo xam ne dafa amoon marché. bu moroon a liggéey ak ay américain. bi mu toogee ak Macky Sall. billaahi wallaahi tallaahi laa xam nga dafa am yoo xam sax koy digg ci télé yeeg rajo yi. mais lii ma lay wax man nit laa xam. yow sax xam nga ko. waaw sama fii lay dëkk daanaka rek. dafa toog ak Macky Sall fii mel moos. wax ko marché bi ba pare Macky Sall ne ko boo ma ci joxee commission sangam. ma signé ko. maanaam fayee ko commission. kon xam nga man weranteewu ma ne moom da doon def loolu. léegi kooku def na ko ñaata maanaam 12 ans yi mu fi nekk yëpp bu dee lu waay yëkkati commission. kooku loolu ñaata milliards la. te man xam naa ne Macky Sall. am na société marbre. yuy jógee Algérie di ñëw fii. di jaay ci ay marbre yu ñuy jaay fii nga xam ne moo ko daan importé di ko dugal fii di ko jaay te moom société boobu. Ili Koña. demal xool fu siis ba nekk ma nga Marrakech. te moom dégg nga ay hélico yii di jël nit ñi di yóbbu ca kii ba nu mu tuddati ca pétrole baaka indi. Macky Sall bu ko moomutit actionnaire majoritaire la. dégg nga Macky dafa tiimoon réew mi di sàcc nu mu ko neexee. di laaj commission. di jël suuf di jaay dégg nga xam naa itam beneen naar boo xam ne naarub libaane la. ku ma xam. jëxërën Macky Sall jaay na ko terrain fii ci Cap Manuel. 2 milliards. 2 milliards. billahi wallahi tallahi dama ko xam damaa xam nit ki. maanaam Macky jaay nit ki terrain bi. jaay li ma lay wax ni ci côté. te boobu président la. waaye li ma lay wax ni di 2022. 2022 la ko jaay terrain bi 2 milliards. Farba Ngom a nekkoon ci diggante bi ci diggante jaay bi. kon man li ma lay wax ni man rek loolu laa xam man xam naa nit ka jóge fii dem ca Macky Sall toog ak moom mu ne ko mën naa marché bi waaye commission bi nangam la. commission bi temps la. nga xam ne kenn waxuma man damaa xam nit ka dem def mu wax ak moom mu dégg. amul dem ak leeg fekkale xam naa nit Macky jaay ko terrain 2 milliards. kon kooku boo doon àppapare moom yow. li nga ko xam li ma ko xamal ci luubal xanaa man war naa jege 1000 milliards man dong. te man jegewuma ko woon bokkuma ci staffam. day am maanaam man yi rëcc laay yëg. yi rëcc waaw yi rëcc yi nga xam ne daa rëcc rek léeg-léeg am bu rëcc rek nga yëg ko. kon Macky Sall buñ ne laa yor na 1000 milliards loolu du débat sax. voilà man kii damaa defee ne sax ñoom Farba mii ko ci nekk yaa ngi ak 1000. loolu laa gëm. kon daal foofu daal ñoom ñu tey daal.
gis nañ Aliou Sall tamit mu mel ne luy raay Sonko naan ko boo ñëwee fi bu fi wax lu rëy ba dinu yàqal ba Sonko di ko tontu mais ñaari wax yëpp day mel ne yu neex daal wax yu oyof la wax yu oyof yëpp laxa si code wala. waaw non xam nga Aliou nag. maanaam boo dee xool da ngay defe ne moom Macky bokkuñu ndey ak baay. waaw moo ko xaw a ëpp kaf. te moo ko gën a nekk nit. Aliou day réfléchir. waaw Aliou nit la. bi mu wax Sonko itilaire. waaw non non réfléchirul. waaw non boobu nag. politique bi dafa tànk. booba mi ngi ci loxo yi ñàkk. ragal Sonko maanaam booba mi ngi ci loxol. booba ñàkk na maire bi sax. war a jëm ci loxol ñàkkaat Guédiawaye carrément nag. daal di sadik mais nag bu caaxaan jeexee moo xaw a gën a nekk Macky Sall tuuti nit nag. man de wax dëgg yàlla Aliou laa gën a apprécier ci. doxalin ci lu bëree bëri moo ko gën a mat daal comme mooy magam. waaw Macky dafa xaw a manqué dafa immature. te ba noppi bopp bi baaxut. boo xasee ba mat dara du arrière te lu mu jëm ci la jëm du déglu. voilà Aliou nag loolu mu def sax moom dafay baissé tension yi. parce que am na ñu naan fii sama chef la bu fa ñëwee ma xaañ ko bu fa ñëwee ma dóor ko bu fa ñëwee ma rey ko. comme ñoom Bart ni ñuy waxee. moom bu ñëwee kaf ree tooñ. loolu lu baax la ci électoral. Sonko tamit gis nga ko du lebal kenn. waaw avant muy ñëw Guédiawaye sama tamit tàmbali na ko dóori xeer. voilà loolu nag moom sarmu campagne bi la rek. du dara. Sonko mën naa ñëw ne ko joxaale ma samay 400000 ma yóbbaale. waaw kon daal ngeen dégg ko bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Cheikh Bara Ndiaye dana gis avocat Sonko yi ñoom it ñuy def plainte. avertiroon nañ sax bu yàgg ne dootul nangooti kenn di dal leen li Sonko même bu ko talul ñoom duñ bàyyi loolu biñ ko waxee mu mel ne kaf mais sant bi dafa mel ne dëggal nañ ko ba plainte kii di Madiambal Diagne mais Madiambal dafa mel ne dafa indi assurance daal ne bëggul wuy ji fekk élection yi di passé daal ndax dafa bokk ci liste yi loolu lan nga ci xalaat. waaw loolu de dinaa ci am ñaari jàngat. ba ñett bu njëkk bi mooy. man seetaan naa Madiambal directement. te jàpp naa ne émission boobu daf koo jëloon. pour défier Sonko. waaw parce que li mu waxoon bu kenn wax ci lii wala nangam wane ne am na lu ko neexul ci ni ñuy waxee ci Casamance. Madiambal boo ko dégloo moom dafa wax ne. moom nag diffusion fausse nouvelle la def. du diffamation de. daf ne am na preuve que ne premier ministre Sénégal. maanaam ab rebelle. ab rebelle Ousmane Sonko. loolu nag moo gën a garaaw. que Ebola dugg na ci dëkk bi te dugg fi te loolu ku ko defoon procureur jàpp la. parce que dégg nga diffuser fausse nouvelle. ku fi waxoon ne maanaam corona télé bu fi xëyoon tey toog daane corona kat duggaat na Sénégal ñëpp tiit. bu subaa procureur da lay woo parce que da lay wax da ngaa diffuser fausse nouvelle. dégg nga ku xëyoon daan ne ndoxum Sénégal mi ca lan da gere ba posen da caa dugg ku naan dee. ba nit ñi tiit. kooku diffuser fausse nouvelle la. boo taxawee nag wax sénégalais ne seen premier ministre. nga xam ne nekkul ci soxla république bi mais ci Macky bi la bokk dafa nekk ci ab rebelle la daal ne bi mu génnee kaso Salif Sadio yebal na délégation bu ko rendre visite wax na ko te moom am nay vidéo ami photo yu koy prouver loolu ku toog ci Sénégal wax ko. man jàpp naa ne jërul sax plainte procureur moo waroon autosaisir woola. voilà kooku man loolu mooy ci sama jàngat. Madiambal moom dafa yàgg wax ne. Sonko ab rebelle la. Sonko ab rebelle la voilà waxu ko nag lu dul rek stigmatiser waa Casamance. mooy Sénégal fii ci gannaaw ci jamono ca gannaaw léegi sax ñeme naa ko wax. jamono yi Macky Sall ba ci jamono yi Ablaye Wade dañoo bëggoon a seppi waa Casamance. ne leen ci Sénégal ngeen bokk. waaye nag da ngeen di mëqate ne moot ku sëqat rek rebelle nga. xam naa waaw ku sëqat rebelle nga boo mënee football comme Sadio Mané. yow doo rebelle boo mënee way. doo rebelle boo dee politique te ànd ak man doo rebelle. waaye daal nu mu tuddati. Casaase sax mooy seen kii bi. bu dóoree équipe sax dóoree metti bu ne rebelle yi. Casa Sport laay wax. boo dee politicien boo bokkut ak nguur gi rek rebelle. dégg nga. voilà boo noboon jigéen sax da ngay gis ku nob ab Casaase sax mu ne la nob ma la nga naan waaye rebelle yi moom xam nga. loolu dafa demoon ba tàmbalee dugg ci bopp sénégalais yi. loolu nag Sonko jeexal na ko. parce que Casamance la dëkk sant Sonko. te yaakaar naa ne mën ngaa wax ne tey gis nga lam yendoo Louga. kon donc mënatuñoo wax ne Ousmane Sonko. maanaam loolu mën naa ci jaar parce que problème bu jàll la. Madiambal nag dafa bokk ci moom lu mu gëm mooy. toujours day xool moo rebelle. ak Casamance Madiambal mu ëpp lu mu ko utiliser ci Sénégal. te lépp jubluwu ci loolu jàpp na ne bu gëmloo sénégalais ne leen Sonko rebelle la. am na lu mu ko mën a yàqal. comme nag moom juum na nee na am nay preuve am nay vidéo ke photo. wax dëgg yàlla mbirum rebelle moom ko ci am ay preuve
war nañ laa woo nga leeral ko voilà maa ngi ñaan nag procureur bu ñëwee diffusion fausse nouvelle la def bu indi wuti preuve na des ci kaso bi moom man loolu laay wax mosuma yéene nit kaso waaye ku bëgg a taal Sénégal moom ma yéene la nga dem noppalu ji bañ omra ji nag moom ba nit ñi am ba nit ñi mën a dund jàmm daal voilà léegi nag ma jambal nag nee na moom ñi may ko mu campagne Khalifa Sall biñ koy woo biñ koy xanaa moom du woon nekkuloon ci liste bi bu dee may nañ ko mu campagne amul problème xëy na moom yaakaar na ne kon rupture am na ba ab candidat kenn waru koo jàpp xëy na waaye Diomaye Faye mi nit ñi doon campagne yi de moom ñu tëjee ko ci kaso bi muy xaar amnistie xanaa moom du woon candidat te boobu gën a mag bii Cheikh Tidiane Dièye mi nekkoon candidat dem ba buntu RTS police gendarmerie taxaw ne ko doo fi dugg xanaa du woon candidat kon moom loolu moom ni muy demande rek loolu weer na boppam mooy que ne moom jàpp na ne kon rupture am na yoon am na ba candidat war nañ ko mën a may mu dem campagne voilà Cheikh Bara Ndiaye lan nga yëg boo gisee président Ousmane Sonko ñëw fu mel ne ay Fouta ay Matam ay dëkk yoo xam ne que Macky Sall dafa jàpp ne woon mi ngi ci loxoom moo ko moom toog moom mënatul a ñëw nekk ci WhatsApp bi amatul télé bu mu waxee amatul rajo bu mu waxee muy wax ci WhatsApp bi Sonko moom duy stade bi fee muy fees ñee di kontaan mu leer na kenn fayu leen kenn joxu leen ñaar dërëm kenn forcé wu leen dafa mel dafa am mbëggeel gun téewoon te mënuñu ko woon fésal di ko fésal loolu lan nga ci jàngat ci mbiri mi léegi daal Sonko dëkk yu doon loon dem ñooñu am cofeel ci moom ba mel na ànduñu ak seen sago waaw non loolu moom Macky Sall moo xaajoon réew mi maanaam jël ay politiciens yoo xam ne dañuy sàcc ba ne kekk ba ci dossier ASER bii ma gis Macky Sall di ko bind ci livre bi sax naan waa ASER dafa am ab scandale ASER bu amee scandale moom moo ko fa def parce que signé ab contrat dem matul 6 mois ñu ñëw di renégocier waat contrat bi kon ke loolu moo ci scandale dégg nga ba pare jël sab jarbaat jox ko signature Sénégal mu dem di ci wut ay milliards ban jarbaat la Seydou Kane dégg nga coow lépp loolu doo nga la di Seydou Kane moo nekk jarbaatu Macky Sall yorul dërëm Macky Sall jox ko signature Sénégal mu dem ci Espagne wut ci ay garantie ci banque yi ñëw indi ci marché am di foyee xaalis bi sans misel ñëw gis ko dégg nga di ko renégocier espagnol bi ne moom Seydou Kane mi wóolootu ko parce que da koy jox ay documents yoo xam ne faux usage de faux la bëggatut a liggéey ak moom Seydou Kane ne ko par force da ngay wax ak espagnol bi mu wóolu ma même bu dee dama koy nax même bu dee damay sàcc ñu ne déedéet sans misel ne man dugguma ci naan kii ngay liggéeyal wala kee ngay liggéeyal loolu du sama rôle mu monté ay waxkatam ñu wër télé yëpp naan xañ nañ doomi Sénégal am marché jox ko espagnol te doomi Sénégal gi mësta amum marché moom doon jarbaatu Macky Sall moo ko ci boole woon Macky Sall loolu la yàq Sénégal mooy day jël Farba bàyyi ko mu sàcc ba ne xaaw yor ay milliards mu ne ko demal Fouta jël keneen ne ko sàccal ay Seydou Kane ñi ñëpp ay sàcckatu xaalis Cheikh Omar Anne bu ko defee kenn ku nekk gox ba nga dëkk nga dem fa di tuurub xaalis te tam am na lu fa Sonko wax mooy R plus 1 xaw ma 2 ñu facturé R plus 1 kay 1 milliard 600 waaw noonu la rek moo tax dem Macky Sall bi ma koy tontu ma ne ko sa terre boo génnee maanaam bu dee benn terre la ñeenti terre la woon ñett yaa ngi sa poche bi benn bi nga ñu livré waaw BRT boo ne BRT baa nga ne maa ko fi def ñeenti BRT la woon benn nga ñuy livré ñett yaa ngi sa poche ak sa waa kër waaw soo nee am defal naa leen benn hôpital juróomi hôpital la woon benn ngay livré ñeent yaa ngi sa poche ak sa waa kër ndax ñoom dañuy surfacturer di détourner voilà sa mbindaan nag bu dee da nga koy joxub junni bu demee kilo ceeb di jar téeméer mu ne la kilo ceeb 1500 la junni bi dina war a mën a togg añ maanaam junni bi bu ci jëndee ceeb mu jeex loolu la Macky Sall daan toggee ceeb bi mooy luy jar téeméer mu ne la junni lay jar noonu la ñu daan doxalee ak ñun dégg nga te boo digloo Macky Sall ci leetaram perception bi mu am moom mooy lim defal Sénégal moom moo nu ko may daal maanaam alali baayam la moo ko bayee Fatick dégg nga dem ca maanaam transformé ko ca Passy indi may ko sénégalais yi daal naan may naa leen hôpital defal naa leen aéroport defal naa leen nangam léegi alors boru ñaata wax dëgg yàlla côté ñu ñaata moom waxul Sénégal fekk mi ko fekkoon muy loué mook jabaram xam ne ab ventilateur Macky Sall daa ko daan panle du ko mën a jënd dégg
man nit nee na ma Marème daana xëy di toog ci buntu kër bi di upp ndax maanaam ventilateur am daa paano dégg te loolu lu yàggul nit ñi ko fekkee nga der kelle gii ventilateur bu paan moo tax moo daan xëy di génn ci garab gi di toog moo ki doomam dégg nga ci der kelle gii Sénégal fekk la foofu mosoo gis ñu ne usine bi Macky Sall ko moom wala société bi Macky Sall ko moom lu dul Sénégal jël la teg la fi mu la teg jëlee la ci car rapide yaag say rakk ak say goro jëlee la ci deesey lan jëlee la ci ngay luye nga dem ba yàlla ba Macky Sall ba seen toll fi nga toll lépp di Sénégal xooloo li la Sénégal defal waaye foo toll dañu fàttali naan maa fi def nangam loolu ñàkk jom la Macky daa bëriwut jom voilà da ko bëriwul da ko amul daa am jom ji moo bëriwut joma mang ca ma jooja waaw bu Kajoor bu ñu la waxee loolu mooy xas nañ la yow Sénégal fii nga daan luyee tey jii soo say géwal sax ay milliardaire lañ lépp nga dund ko ci ndoddum Sénégal mosoo bay mosoo tabax mosoo sàmm mosoo def dara lu dul toog ci say bureau di signé kayit ay milliards di la fekk fi mu lay fekk nga dem ba àdduna bépp xam la gërëmoo Sénégal xanaa naan def naa lii mel na ku ñu ko mayoonu ko di jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye moom li mu yet Macky Sall non dëgg rek mayuñu ko tay dafa am jot bandu la woo Macky Sall ñaar fukki at est-ce que xam nga ne Macky Sall bu xoolee Turquie daa war a xaru xam nga ne at mi Macky Sall jël premier ministre ci la Erdogan jël premier ministre Macky Sall mujj jóge ci premier ministre dem nekk président de la République Erdogan jóge ci premier ministre dem nekk président de la République te taxawal sax Erdogan dafa nekk maire Macky Sall nekk maire Erdogan dafa nekk maire Macky Sall nekk maire Erdogan ñëw nekk premier ministre Macky Sall nekk premier ministre Erdogan nekk président Macky Sall nekk président at boo ko jàppatuma at man Erdogan nekk maire man yaakaar naa ne ñooy tolloo wala Macky Sall ñooy yem jàppal na rek Macky Sall daa nekk maire rek voilà xam nga lu Erdogan defal Turquie Erdogan bi muy jël Turquie bokkul ci téeméeri réew yi raw ci àdduna bi maanaam bu ñu ne la woon yan téeméeri réew ñoo ëpp doole ci àdduna bi di nga wàññi ba mu yegg Turquie du ci bokk bi Turquie doxalee ba 2023 Macky dawal ba 2023 Turquie mi ngi ci ñaar fukki réew yi ëpp alal ci àdduna boo ko wàññee Turquie mooy 18e mi ngi ci biir mi ngi ci 18 nga xam ne jëlee na ko ci téeméeréelu place indi ko ba ci ñaar fukki réew yi ëpp alal ci àdduna bi Macky Sall ñun bi muy jël réew mi ñaar fukki réew ak juróom yi gën a ñàkk lañ bokkoon léegi arrière nañu bañ jël ci ñaar fukki réew yi gën a ñàkk maanaam arrière na suñum réew ñaari yoon juróomi yoon Erdogan day liggéey di avancé moom muy liggéey di arrière ba noppi bëgg a yoru làmmiñam tiim ñuy mbappi daa war a noppi waaw te dimbali ñu ngir yàlla nag xam ne wàccoo nañu ak moom daal waaw te bàyyi ñu WhatsApp bi waaw noonu ñu may rek WhatsApp ak bind ak lépp moom dañ cee war a dimbali daal Cheikh Bara Ndiaye borom def gis am na beneen tamit boo xam ne que foofu la ñuy làqu te way daaw làqu yi mooy ñi nga xam ne que dañoo bëgg a ñëw ci Pastef ndax Pastef moom boo jubóog ñoom sa mbir day dox boo xawee nuroog ñoom aw kayit sax buñ la jaawalee da nga ciy gañe fii yaa ngi bokk ak ñoom rek da ngay gañe dara léegi am ñu ñëw ne dañuy jàppale si Pastef te jubli ci élection kenn du gis ko la jàppale nga naan ko soxlawuma la léegi ñeneen ñi di indi ko naan transhumance bi démarré na ak yu mel noonu Pastef ñi ngi nangu li ñu doon bañ foofu loo ci wax waa xam yàqkat yi ko xam nga surtout Aji Mbergane Kanouté yow da ngaa gis mu ne la dama transhumé non dégguma ko damay gis rek ñu tas di ko da ngaa gis waa Pastef wax na daa transhumé kenn ku bokk Pastef kuñ xam ku ne daa transhumé dégg naa sax Fadilou Keita di wax ne ñi mujjee am kii carte Pastef yëpp enregistré guñ ko sax dama ne da ngaa dégg moom moo la wax man damaa ñëw Pastef dégguma ko de da ngaa gis mu bind ko ci Facebook am da ngaa gis mu waxal ko boppam da ngaa gis ku bokk Pastef kenn ku ne la Aji Mbergane dugg na Pastef non kon léegi foo ko bëgg a teg waaw léegi même budul moom ñeneen ñi nga xam ne dañu bëgg a ñëw quoi waaw dama ne man def ndànk ba pare rek manipulation bi daa metti kon foo ko bëgg a teg kon ñu jàpp ne loolu amul foo ko bëgg a teg rek bu dee Birame Souleye mi mu fatawul Birame Souleye ak Aji Mbergane ñoo bokkoon nekk député Birame Souleye bi mu jógee ensemble ak léegi matul juróom benn weer wala ci lay yem dañ ko falee premier ministre la bàyyi kon donc taxaw naan ñu Aji Mbergane Kanouté dafa ànd ak Birame Souleye aw photo loolu du wax dégg nga Sonko kay am naa léegi nag bu dee
bu dee ñeneen ñëpp waaw ñun Pastef su dara xewee dañ koy dem ci lan la ci Sonko wax bu fekkee Sonko dafa wax waxeet kon ñun ñu ngi bëgg a wàcc suñu ànd bu fekkee nag Sonko moom da ci jëloon position ñun position bi ci Sonko jëloon mooy bi ñuy topp lii en 2019 Sonko da cee waxoon li mu waxoon mi ngi nii ci sama téléphone te ku dugg ci TikTok bi gis ko barki démb rek gis naa Moustapha Diop Walf Fadjri dugalaat ko mooy def ne président Macky Sall boobu dañu jub élection mu ne président Macky Sall bu doxoon ba mu yàgg moo xam ne élection yi kat mënatut a dox mu ne man bàyyi naa damay wateel Ousmane Sonko te maa ngi ñaan ku ma àndal ngay wateel Sonko mu ne moom du génn naan Macky Sall boolu ma wateel wala ku ànd ak Macky Sall bu ma wateel day noppi ñu wateel ko Abdoulaye Wade bu jekki-jekki woon ne ànd na ma Sonko ak képp ku ànd ak man na dem wateel Sonko sans condition mu ne du moom mooy déet buñ ko waxoon rek du moom mooy dem di bind communiqué wala muy def dem ca télé ba naan Abdoulaye Wade bu ma wateel dégg nga carte wate moom bu ngoonee bu ñuy wàññi xàmmee wuñ bi patriote wate ak bi opposant wate ku ñu wateel lañ bëgg dégg nga léegi nag transhumance ñun xam nañ ko parce que luñ fi yàgg fekk la dégg nga Abdoulaye Wade dafa nekkoon fii ba daanu ba jóge fi Omar Sarr dafa nekkoon ministre Wade am base de politique Dagana ñu démarché ko ñëwal ci ñun ñu jox la nangam nga xam ne daanaka transhumé gi ak jot poste bi ñooy ànd Idrissa Seck bi ñuy yëg ne transhumé na mooy bi ñuy yëg ne moo jiite caisse de dépôt et de consignation nu mu tuddati conseil économique social maanaam dañ koy jox poste sax mu doog a wax ne ñëw naa ñu bari dañ leen di jox ministère ñu doog a jox ne ñëw naa fan lañ mas a gis si transhumance yoo xam ne ñoom ñooy bind ne man ñëw naa sans ñu jox leen dara sans nga gis dara léegi nag ñun PS bi ñu bëgg a dugal duñ ci dugg Sonko waxoon na ne Macky Sall bu bëggee bu bindoon communiqué ne moom Sonko lay wateel du ko wedd da koy bàyyi moo wateel ko ñun foofu lan nekk ñi manipuler nag ay rajo ak journal lépp Amadou Bala maa la ko wax Amadou Bala waaw parce que dañ koy préparé suñ ko waxee léegi mosu baa nga journal yi Amadou Ba yi génn transhumance bi mais noo tey ku téyewut ñun 34% yi wateeloon Amadou Ba lañ bëgg a nangu ba mu jeex ku ci mën a ba Amadou Ba ñëw wateel ñu loolu ñu tax a jóg bu dee dañoo yaakaar ne bu ñu yuuxoo danañ ne non bu ñu kenn wateel pour ñoom ñu dese seen 34% defuñu ko ku ñu bëgg a wateel ñëwal wateel ñu Marème Faye sax bu ñu mënee wateel na ñëw wateel ñu Amadou Ba sax bu mënee wateel parce que doomam yeeg jabaram yi sax bu ñu bëggee ñëw nan ñëw wateel ñu bu dee loolay transhumance noo tey waaw ñun gënuñu ñoo xam transhumance man daal li may wax ci député yi Pastef xam ngeen ñëdd Cheikh Bara lekkatu laax la njaay nga sant ñëdd mooy lekk laax ba ci fin bi nga def ni sa baaraam ñëdd lépp ba mu set député yi nañ ñëdd lépp ba mu set bu mu des dara ndax am na ñoo xam ne dañuy gis kenn rus ko naan diw laay woteel ndax lii leen bokk wala yu mel noonu ku war a woteel Pastef woteel ko ngir yàlla ngir réew mi parce que dafa am bàcc yi dafa war a gën a saf parce que 54% yi amoon bu amaatee 53 sax ñu ne gaa yaa ngi wàcc déedéet nañ ko yóbba 99% mbir bi gën a law bu baax a baax a baax a baax ñëdd lépp député yi Pastef jël lépp bu mu des dara man de benn bu rëcc sax dina ma metti ngeen bàyyi ko xel sama numéro 77 527 18 07 dinañ dugg ci yeneen yi bu baax a baax a baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis dañ gis waykat bii di Youssou Ndour mu toogoon raar lu yàgg léegi nag dem ba mel ni daal defe naa ak patriote gën ko fooge woon mais nguuru Macky Sall lu bari mu noppi ci defe naa am na quelques erreurs yoo xam ne que sax ci langage yu ko dal mooy bi mu naan ku fi yëngutu ñu duma la ak bi mu naan makkee ñu arrangé xanaa ñaari erreur yooyu la defe naa moom la def ak noppi gi daal mais Youssou Ndour daal dafa mel ne defatul erreur ñëw na ne dafa amuloon jot def na ak émission Pape Cheikh Diallo daal mel ne ku bëgg a setal boppam loolu lan nga ci jàngat lii ñu wax dina tax Youssou Ndour min xamoon mu nekkat wala boobu saye Youssou Ndour mënatul doonaat bi mu doonoon ci Sénégal dem na teer wala waaw xam nga Youssou moom daa war a yem ci way daal daa war a yem ci way waaw way la xam way la man na way te bàyyi yeneen yi ndax moom politique moom mënu ko te xamoo ko ay erreur la ciy def waaw parce que yow dëkk ci réew doon fi li nga doon amu parti daan ne fekkee ma ci boole
sëriñ bi fekke lu mu la boole noppee la ca war noppee la waaw yow moom maanaam fekke rek rek lu mu la boole moom waroo cee nas waroo cee nocc kon moom da doon dox yi nu ku fekke boole damay ñaan nag na jàpp ne fekkee ko ci boole ba tey rek na tëj làmmiñam mu tëj làmmiñam te noppi waaw tey way mën na musique mu musique te way voilà mais li mu teg ci table ji oyoful comme jékki-jékki ne 2022 ba léegi damaa ñàkkoon jot man nag Youssou xaaruma ci woon moom ci moom dara waaw parce que man gëm naa ne ba mu njëkkee di politique du woon Sénégal la doon politiqual waaw oui booba politiqualul Sénégal de ci boppam la nekkoon waaw dégg nga bu demee ba loola jeex ba Sénégal rek des fi day noppi ne cell mais Youssou Ndour ñuy rey nit ak nit yi dee nit yi dëkk bi jaxaso ñu tëj kaso yëpp mën a teg Youssou loolu ak patriote gi mu doon woote jaxul dalaa wax patriote la non ku tuddee doomam sax defe naa Nelson Mandela waaw léegi nag di kii waaw léegi nag Youssou mosoo gis mu def yëfi patriote di Youssou kay ci business la nekk di lijjanti waaw di way ñu koy fay muy lijjanti yooyu ci lay dox waaye doxut leneen yéen a xamul nit rek man di Youssou xaaruma ci moom yooyu man wax dëgg yàlla mais yaakaaroon dina rëcc ni mu doon dundee ak Macky Sall yàqalu ko lu bari daal mag de buy màcc suukar moom mag buy naan lu tàng suukar saa tax Macky Sall moom toxique la waaye daal en tout cas lam doon xeexee Wade moom waaw ba gëmloo Sénégalais ne Wade moom daa baaxut ci Sénégal moo tax may xeex ak moom lu ko raw Macky Sall def na ko fi te xeexul kooku moom nag boppam la ko war a laaj waaw baax na kon dégg ngeen ko bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye li mu wax ci kii Cheikh Bara Ndiaye yor nga ñaan boo xam ne que ku bëgg saaru bayra ngay wax rek di neex nit ñi comme Sonko parce que dama laaj ci élection yi ba pare waaw ci élection yi laay non maa bëggoon dugg fee génnal rek mais léegi Cheikh Bara kon xaaral ma ñëw ci élection yi boo doon joxe waaw affaire ñaan yi moom xam naa ne su ma ko waxee waaw semaine bii parce que Sonko mi ngi jëm si Touba suba incha allah dimanche bi waaw ñu ngi ci invité ñëpp nag ñëpp fan la ci stade bi waaw stade Iba Guèye waaw ban heure mu fees stade bi kàddu sëñ Cheikh Thioro Mbacké daal bi nga xam ne mooy coordonnateur u Pastef sëñ Cheikh Thioro jàmm ñu ngi invité xarit yi ak soppe yi ak am di jàmm yi ak naataangoo yi ñëpp ñu ngi leen di invité affaire bi nag jongante la waaw gis ngeen waa Louga liñ def gis waa Ndar liñ def gis waa Casamance liñ def gis waa Tamba ak waa Fouta yëpp bëgguma waa Touba des ginnaaw ak waa Fouta waa Podor bëgguma waa Touba des ginnaaw kon daal 10 heures ci suba na fekk stade bi fees daal moom bu Sonko ñëwee moom sax bu mu am fu mu jaar ba dugg ci stade bi waaw loolu moom man xam naa ne waa Touba xajuñu ci stade dégg nga mais problème mu sécurité la ak organisation mais daal maa ngi ñaan Sénégal Touba képp nañ génn ñu tertu président Ousmane Sonko comme ni ko réew mi yëpp defee waaw loolu nag daf koy wan ne ko sénégalais yi ñi nga ànd ak yow ñi nga gëm ci Sénégal ñoo la ko gën a gëm pare nañ tout pour ànd ak yow parce que liñ jëm gagné ay élection ci gën a tuuti parce que Sonko dafa menacer intérêt tubaab yi parce que Bassirou Diomaye bi mu fi toogee ak tey mësta dem France voilà kon loolu rek doy na sëkk ci nga xam ne am na luy soppiku su ma waxee mësta dem France nag ku mel ne Abdou Karim Gueye xorom xaq dana ma dégg naan waaw Diomaye lu xewoon maanaam sa olympique yi dem na France mais sa olympique yi la demoon sa olympique yi ci la demoon beneen seetiwul France seetiwul état France adduna bi ñoo doon daje France mu bokk ci adduna bi daje fa deuxième bi mu fa demaat mooy vaccin yi la Afrique doon dajaloo foofu Afrique dafa doon daje mu bokk ci Afrique dem ca ndaje ma mais en tant que président Sénégal déplacé wu seeti en tant que dem seeti en tant que état France président France amagul maanaam France rendre good visite Sénégal Sénégal rendre good visite France loolu nag daawul am voilà parce que réew mi ñu mel ne Karim Xurum Xaq ñoo ko yàq Karim Xurum Xaq waaw temps yi moom da mel non man day déranger wala di déranger wul xam nga maanaam nit bu fekkee yow pare woo pour wax dëgg waaw maanaam da ngay tappale Karim dégg nga bu wér boo demee bay wax naan Sonko jesneer yi muy sol ak xam nga Karim gis naa ko barki démb sax nga may ma loolu rek xam naa bokkul woon ci suñu waxtaan sax mooy dem ba Walfadjri nga toog naan
télé bi rendre hommage Sidi Lamine Niass parce que danaan contre état bii yoon dañuy xalamal état d'accord ñun si Walfadjri lañ nekk waaw Walfadjri dafa fal dafa maanaam dafa bokk ci xeex démocratie ñaawteef yi fi Abdou Diouf nekkee woon ñaawteef yi fi Abdou Diouf nekkee woon la Walfadjri doon xeex ba jëlee ko fi teg Ablaye Wade Ablaye Wade continué na ñaawteef yi Abdou Diouf wala continué wu ko mu continué ko mu xeexaat mu continué ko kon cohérence Walfadjri mooy tax day xeexaat ak Ablaye Wade Macky Sall ñëwati xeex ak Ablaye Wade ba gis Macky Sall daal di teggi Ablaye Wade Macky Sall toog fi Macky Sall continué na ñaawteef yi Ablaye Wade wala continué wu ko continué ko ba raw ko mu continué ko ba raw ko Walfadjri xeex ak moom bokk ci xeex bi rek xeexut kenn moom waaye day wax dëgg rek ba teg fi Jomaay na Jomaay continué ñaawtee fi Macky Sall rek xool Jomaay ak Sonko moom ñëw teg nañ continué ñaawtee fi Macky Sall rek ba xam Walfadjri day xalamal état wala xalamalu ko waaye amul du Karim du kenn ku mën a tax ne Walfadjri nag comme nag Ablaye Wade bi mu fi nekkee da ngeen ko doon contre Jomaay nekk na fi contre leen ko ñun loolu yu fi dof la yooyu duñ ko def ñun ay principe la ñuy demee Walfadjri bis bu Jomaay rawee Macky Sall wala mu jaar ca yoon wa Macky Sall nekkoon nga xam ne Walfadjri la voix de sans voix la waaye nag doo nañu ay lu ma xamut parce que moom ci boppam gis naa ko Karim muy wax naan Sonko waaw yére yi muy sol ak yére grand sëñ Dakar maanaam mu gën a rëy la yére non non du loolu sax xam nga dafa am loo xam ne boo ko dee wax maanaam day wane ne Karim dafa bokk ci nit ñi nga xam ne xam moom day wax naan état islamique laa bëgg mu am Sénégal te état islamique bu wàccoon Sénégal Karim lay njëkk a caw ci fan la koy caw parce que l'islam daa wax ne ko xamul nga noppi ku xamul nga noppi te Karim xamut ba noppiwul Karim jàngut alxuraan Karim jàngut français Karim jàngut anglais Karim jàngut chinois Karim amut xaalis Karim tukkiwut Karim du mag Karim maanaam lenn lu war a tax nit toog ne nit ñi déglu leen ma wax leen maanaam la Karim yorul xanaa fi ba noppi ne non ba pare na nit ñi par force may wax te rafetu l'islam nag daa bokk ci ngay noppi ci loo xamul te maanaam mbooleem ci kaw suuf loo xam ne dañ ab xam-xam la bu doomu aadama war a peeg bu Karim peeg man xawma ko du mbay du sàmm du napp du alxuraan du hadis du sunna maanaam du dara xam-xam du jaar-jaaru réew mi du sërist maanaam amul lu nit di xam lu tax maanaam doomu aadama yi maanaam loo xam ne dañ lii moom buñ diw ñëwee dañ ko cee war a déglu mu xam ko amul ba noppi ne maanaam na ñëpp noppi moom mooy wax foofu la jafe-jafe bi nekk te l'islam moom koo xamul danaan la noppil boo noppiwul mu caw la fii ne l'islam bu dawoon Sénégal Karim lay njëkk a caw ma parce que xamul dara voilà xamul dara am na yéene waaye amul lu mu xam ca dëgg-dëgg man léegi man dama koy jox gëdda bu ma ko gisee muy wax damay toog di ko déglu dégg waaye yow nguur goo xam ne dafa daw juróom benni weer maanaam nguur gi sax bi muy am téeméeri fan la Karim toog naan waaw franc CFA bi dafa awul ci yoonu génn ci loolu moo tax man ma koy xeex waaye xam nga ne loolu ku téeméeri fan wala juróom benni weer kuy wax ab état naan ko génnal ci essentiel monnaie mooy yow yoroo ci monnaie bi rek yoroo lu bari lay Karim bu dencoon ci CFA bi ci compte yii Jomaay balaa laal CFA bi mu ne ko dañ ko xoolaat dégg nga da nga jàpp ne daal ku yorul te moom li muy reproché Sonko dafa war a delluwaat ci lan la ci Sonko wax xam nga nit doo ñëw rek ne ko naawoo ci asamaan si kon dama lay bàyyi parce que da ngaa waroon a naaw ci asamaan su doon Sonko dafa diggee ne man bu ma toogee naaw ci asamaan si bu naawul na ko Karim bàyyi mais Sonko dafa wax bind ne moom bu jëlee nguur objectif am mooy génn ci CFA première bi muy njëkk a def mooy jéem koo topp ak CEDEAO su fekkee mën naa am CEDEAO képp ñu bokk benn monnaie loolu lay jéem a tànte parce que loolu mooy li nga xam ne boo ko defee réussir ko bu fekkee CEDEAO gépp amuñu monnaie mënu ko fee réussir
mu jéem a xool moom propre réewam mii nan la jéem a sensé monnaie bi dégg nga waaye néewul kenn bu may toog di football lii wala football la ñu ne ko waat ay ca lu tax nga bàyyi Karim maa koy déglu ci RFM mu ne lu tax nga bàyyi Sonko mu ne waaw génnul ci CEDEAO bi dafa doon wax CEDEAO baaxul man na maa teg sama loxo ci alxuraan Karim xamul baatu CEDEAO lan lay signifier mais da koy gëstu pare nag waaw bu ko gëstoo mën na maa tontu waaye bu toogoon fii nga ne ko CEDEAO lan lay signifier du la ko wax xam nga ku gàtt xam-xam dëgg mooy wax Sénégal génnal ci CEDEAO dof dëgg mooy wax Jomaay ne ko bokkal AES AES bi muy demandé ne dañ caa war a dem jàppale leen AES lan la lu dul président Nasser dafa coup d'état toog militaire la président Burkina Faso coup d'état toog militaire président Mali coup d'état toog ñoom ñett ñëpp dañoo coup d'état kenn jaarul ci élection pour toog léegi ñoom ñett ñoo jekki-jekki ñu ne dañuy defar AES d'accord dàq nañ France nangam d'accord mais nee nañ dañuy defar AES dañuy defar seen carte d'identité bopp génn nañ CEDEAO d'accord dañuy former seen AES waaye dama lay laaj tey buñ xëyoon xëy nii rek ñu daan ne coup d'état nañ Ibrahima Boubacar Keïta maanaam beneen militaire toog fa ba pare maanaam jubóowul ak ñaar ñii AES lan mooy mu jëm kenn xamul day tas benn président bu ci njëkk a wàcc rek yàqu na waaw léegi loolu di nga jël suñu président de la république bii ne ko demal ànd ak ay soldats yu coup d'état nga xam ne maanaam AES moom ñoom ñett plus que ñi ngi nekk ci nguur gi mën nay continuer mais ku ci daanu rek foofa lay yem non Karim bu ko jox temps CEDEAO xaaral dafa ndànk li may wax lu am solo la CEDEAO du président Macky Sall fi la ko bàyyi waaw bi mu demee daa tax bi Diomaye ñëwee continuer wu parce que dafa am sart yu leen tënk dégg nga loolu benn la ñaareel bi ci des mooy gis nga États-Unis d'Amérique gi ngay dégg ñaata pays la 52 pays moo tax ñu not àdduna bi Europe ñaata pays la 28 moo tax ñu not Chine ñaata habitants lañ 1 milliard parce que ab continent lañ bu tuddum réew moo tax ñu not àdduna bi léegi Afrique gi nga xam ne moo topp ginnaaw loolu moo tax mënoo gis ne kon àdduna bi ñi gën a booloo ñoo ëpp doole ñi ci ëppaat doole mooy ñi gën a booloowaat ñi ci ëppaat doole mooy ñi gën a booloowaat ñi booloowut ñoo gën a néew doole mooy ñun Afrique rek moo booloowut ci dara ñoo gën a néew doole alors nga ne léegi Afrique googu ni muy néew doole lenn li fi taxaw akus néew mooy CEDEAO rek nga mën a laal ne réew yi moom lañ bokk nga ne tas leen CEDEAO kon kay mooy xanaa Afrique moom suux leen ba jeex man gis naa ñu bëri woote ay nationaliste nangam mais li ñuy woote du nationaliste nit mënoo ñëw fekk ñun Cheikh Anta Diop jàngal ñu woote ñu Afrique kat balaa moo dem maanaam panafricanisme unité africain gis nga wal jooja keroog bi muy ñaan général de Gaulle indépendance fii Dakar daf ko ne ñu demandoo indépendance daal ne pour unité africain maanaam nañ am indépendance pour Afrique mën a booloo doon benn kon objectif sax yi suñ maam yi doon nangoo seen indépendance ci France mooy pour que mën a booloog Afrique après la lañ def ay fédération de Mali mais yooyu manque patriotisme moo ko yàqoon mais Afrique moom dañoo war di jéem a booloo ba keroog muy échec ñu koy tenter ba keroog ñu koy man tant que defuñu ko Amérique mënta nekk 52 pays Europe nekk 28 pays Asie nu mu tudd Chine nekk 1 milliard ñun ñu nekk 8 millions nan dañ leen di concurrence ci dara loolu mënul nekk kon Afrique dafa war a dem ci booloo nationaliste tamit ñi koy wax non suñu dëkk ñi yem ci suñu dëkk gis nga nationaliste Marie Le Pen doo ko mës a dégg mu naan américain mu naan allemand bu mu dugg France wala italien bu mu dugg France wala espagnol bu mu dugg France wala belge bi bu mu dugg France wala ki Suisse bu mu dugg France wala portugais bi ñoom seen nationaliste googu ñuy wax kay ak boddi ñu ngi ko jëmee ci réew yu sori yi naar asiatique mooy Inde yi ak africain
mais nan ngay wootee yow Sénégal boo xam ne da nga bëgg ne Sénégal na tëj boppam ak réew yim frontière loolu du idée nationaliste. day yàq. loolu du nationaliste. dégg nga kon donc ñoom dañoo amul xam-xam jànguñu liiruñu dégluwuñ borom xam-xam yi xamuñ àdduna ba noppi bëgg a wax. bëgg a wax nan noppi kon. moo tax waxi pénatir. soo ci boolee nag yaradiku. ak daladi nag maanaam doo wax lu jëriñ nit. loolu moo dal Abdou Karim. Abdou Karim kay xurum xaax Abdou Karim ñëwul doonaat patriote bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye léegi yow élection yi boo doon jox nit ki ñu ne dimanche ñëw na nit ki bu xëyee di voté ci nga koy jox yoonu Pastef yi nan lay demee parce que ñu bari seen bulletin dañuy fexe ba mu xaw a niroog Pastef pour wala daal photo Sonko bi rek mooy leer bi nan nga koy jàngatale nit ki ak yu mel noonu. waaw non ak ñi nga xam ne que dañuy jàpp ne Cheikh Bara la ñuy woteel mu leer ne. waaw non man Sonko rek lan war a woteel. waaw élection yi liste la. liste la. liste bi maanaam nit ñu baree ciy nekk. Sonko jiite liste bi. Sonko jiite liste man ci liste bi Sonko jiite ci laa nekk. ci nga nekk. kon kuy watee ku ma bëgg a wateel. waaw ngay jël photo Sonko ngay jël nga wate ko. nga dugal ko ci enveloppe. Sénégal nag jàpp naa ne photo Sonko. kenn mënu ko werante mais man nga ma ko tafal nag ci ban écran bi. waaw ñu taf ko ci écran bi publicité ma ko. ok bii mooy am na lenn lu waaw Sonko wutaleeg. waaw ñëpp mooy mandarga mu xonq mi nekk ci kaw. boo hésité ba xam Sonko laam du Sonko comme suñu yaay yeeg suñu maam yi. waaw maanaam xoolal ba xam photo bi. lu xonq lii lu xonq mi ngi ci sa càmmoñ. sa càmm boo gisee lu xonq li rek. lu mel ne lu ron tax xonq rek. waaw boobu mooy photo bi. boobu boo gis nag xaw a werante ba xam Sonko laam du Sonko. boo ci gisut lu xonq bul ko wate. bu ko wat. voilà mais yaakaar naa nag sama doom ji am 2 ans sax. soo ko joxoñoon photo Sonko ne ko kii kan la mu ne mu ne tonton Sonko. tonton Sonko kon nag waxuma laa mag. Sonko moom kenn jaawaleetu ko ci. te bu ko jël di ko yóbbu moom mooy dugg ci enveloppe bi dugg ci mbañ gàcce. dugal ko ci enveloppe bi. waaw jël enveloppe bi maanaam jërul lem. jërul kole. jërul lem bul kenn kole du ko kole kenn du ko lem. da ngay dugal rek dem wate. waaw mu jeex. te boo kole bi moom may kole bi jéggal nañ leen. kole bi jéggal nañ leen ko bu kenn kole. kole bi jéggal nañ la ko dégg nga yaa kolartil mais bul kole. ok te nag yeneen bulletins yi mu jël ci ñaata ku tàyyeen wala. waaw mën naa jël juróomi bulletin rek. 5 rek. léegi nag ci gàttal nag yii. waaw Cheikh yaa ma ko fàttali. waaw ci gàttal. waaw yoon dafa maye ne. waaw candidat yi dafa bari. dana bari. juróomi bulletin la ñuy jël. maa ngi ñaan képp ko yor bulletin bu weex. bu weex bul laal bu dul Sonko bala ngaa jaawale. bul laal bu dul. yow daal jëlal bu Sonko bi mooy bu weex bi te wert. waaw yeneen ni ci des jëlal bu bulaat bu soon ak. lépp bàyyi fa yu weex yëpp. nga xam ne Sonko rek nga jël. nga xam ne Sonko dong ngay jël bu weex nga bañ koo jaawale. nga bañ koo jaawale. dégg ngeen ko kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. waaw te nag booy xel ñaar nag yeneen bulletin yi def ko sa poche wala nga def ko ci mbalit ma mu génnaale ndànk nga bañ faa nekk di wax. te nag bul xaar naa damay xaar ñu añ ba pare ma soog a voté ji déedéet teel a jóg. jóg 6 heures moo gën jóg 7 heures jóg 7 heures moo gën jóg 8 heures jóg 8 heures moo gën jóg 9 heures maanaam jóg bi du doo wote te kii ubbeegul mais mu fekk la fa nga taxaw dafa baax nga dem yee ji ñu yeewoogul ñu teel a jóg te woteel Sonko ñu ñëdd lépp ba mat sëkk ci député yi jërul ñu mel ne dañoo soxor de billaahi danoo war a yan gaa yi lu diis ba nga xam ne réew mi dañoo bëgg mu baax koo bokkal ndey ak baay sax wala sa papa mu leer na la kii day dem ci élection te àndul ak Sonko ne ko fa ñukk dem wooteeli Sonko ndax réew mi baax moo gën seen kër baax ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax il faut ñu doon patriote te buñ ci gagné dara mais nanu jaral bu baax a baax a baax bul rus kenn bul ragal kenn wooteelal Pastef bu baax a baax ku bëgg a wooteel Cheikh Bara Ndiaye wooteelal Sonko ku bëgg wooteel El Malick wooteelal Sonko ku bëgg wooteel ku ma di doon daal Sonko rek mu leer teel a jóg nag teel a jóg bi daal ëpp na ci solo te kenn ku ne boo jàppee ne nag Pastef day gagné rek nga ne jërul mooy wote ji dañuy gagné yaa ngi yàq kenn ku ne jàppal ne li tax Pastef di gagné ci yow lay jóge mooy sag farlu ak parti yi waaw kenn du ko peese. mu ngoon jotee dañ koy wàññi. dañ koy wàññi. ku wàññi nag ku wate nag. lu carte yi bari bari danañ wàññi waale sa bos. dinañ wàññi waale sa bos. waaw ngeen bàyyi ko xel bu baax a moo baax. tax benn du niil. benn du wate. si jeex na Cheikh Bara Ndiaye mais comme yow nga boo doonoon député nii ñi lay soxla ci wàllum faj ak ñaan léegi nooy def ak liggéey bi. di nga tal niñ député du métier di. du métier. waaw député du métier. du métier. waaw faj mooy sama métier ak ñaan. waaw kon di nga doon Cheikh Bara Ndiaye bu ñu député bi ay bis la rek ak i heure yooyu dem réew mi soxla la nga dem taxaw rek. soo ci paree nag maanaam man sama liggéey laa am. mooy faj. ak ñaan yàlla. da ci laay nekk incha allah. temps yi jafe ngaa jot tuuti mais yaa ngi jégalu di nga jot. am na waaw waa bitim réew waaw
nañ ma comprendre rek. xam nga adduna moom léeg-léeg li la soxla te mën a xaar. ak li la soxla te mënta xaar. da ngay dem ci li la soxla te mënta xaar. donc dama war a def campagne parce que campagne bi moom ay jour la rek bu jàllee jeex na. wuyu téléphone geek defar garab yeeg. paj mi moom kooku moom ñaan nañ yàlla ne ca ba gone yi màgg wutuma ci. incha allah kon loolu moom du luy jeex. kon man ñàkk wuyu téléphone gi ak ñàkk a toog gi moom. maanaam campagne bi moo ko waral. nan la comprendre. voilà léegi nag. téer bi ci France. xam naa ne tamit soxla itam am na ñoo xam ne dañ naan ma feebar mënut a xaar soxla mënut a xaar waaye nag loolu itam ñaar yu mënut a xaar a daje rek kon. léegi nag bu dee wàllu faju garab. ku ñëw ci kër gi di nga jël garab. ku dem Mbuur ci Abo Taal di nga am garab ku dem Thiès. Kër Mbay Juuf ci Assane di nga am garab. Touba wetu ko sëñ Bass Abdou Khadir di nga am garab. ku dem Casamance di nga am garab. mais bu dee wàllum Europe boo woo Seex Taalif sama numéro ngi noonu muy hémorroïde seere affaire ngóora yëpp da nga ko am sangatu njare ñetti sunguf yi bu weex bu werte bu xonq bi da nga ko am sangaayul bayre ubbeeku muslaay bayre ubbeeku cat doo ci soxla rek boo woo Seex Taalif ba soobee yàlla dina ñëw ca kër gi même bu dee guddi ñu defar ko jox ko mu yónnee la bu dee ko yàkkamti ko mën taxaar waaw incha allah ak waxyaa yi yëpp daal. lépp lu waay soxla rek. incha allah mais élection yi nag jour élection yi amoo loo ciy waxaat loo xam fàtte lii ma bëgg nga soxal na la ci élection yi. ah non message boo xam jàpp nga ne message bi mooy ñaan doomi Sénégal yëpp. ñu génn massivement wate. képp koo xam ne wateeloon nga Ousmane Sonko foo mën a jaar. ak lum la jaraloon. demal nga wate wat. waaw wateeloon ngeen Diomaye tey nañ génn wateel Sonko. loolu moo fi nekk. voilà. d'accord kenn toog naan lii ak laa na ñëpp génn wote loolu dafa am lu muy symboliser lu am solo. voilà. diggante bi nga yaakaar ay sabotage lu jóge ci Bougane wala Bart ak yooyu wax loo xam ne que comme ñi ngi gis ba Bougane di waxati ci Sonko di tudd ay mbiru góor jigéen ak yooyu daal. waaw mu mel ne maanaam Sonko ak góor jigéen. Bougane góor jigéen moom ba mu yitteel Sonko. waaw Sonko ñi woote ndajam góor jigéen ñi fii ci ànd sàmm jikko yi ci place de l'Obélisque. fu mu nekkoon. mu ngi ci dëkk bi xam naa. ndax demuñ ci woon da koo ñorutoon. tey la koy doog a ñor. man Sénégal rek laa gis koo xam ne dañuy jàpp ne diine moom fawukaay la. waaw maanaam affaire góor jigéen lu sensible la. buñ koy bañ nañ ko bañ te yàlla tax. wala suñu diine tax. bu suñu diine na suñu aada ak suñu dignité tax. bu dul loolu nañ ko def ngir suñu njaboot tax. mais buñ ko def ngir politique daal. su yàggee day mel ne mbirum politique la daal. parce que man gisuma Bougane lenn lu fi changé bi ñuy woote góor jigéen. ñëwut teleem ñëwut. débat wu ci waxu ci ne patt dugg ci ron lalu yaayam. ne mii Sonko moo demoon ba place de l'Obélisque mu toog. fekke ndajama. bañ ko woote waatee mu yónni El Malick Ndiaye mu teewal ko. ba ndajama jàllee mu defub émission daal ne ñii liñ doon xeex. su ma amee mandat man dinaa ko criminaliser. loolu ci Sonko def nag jàpp naa ne ba mu koy def. Bougane nga ron lalu yaayam tëdd. kon moom soxlaa guñ ko na tëdd ron lalu yaayam rek. waaw mbirum góor jigéen musu cee wax. kon bu mu xaar ba tey mu ñu ciy wax. voilà mais provocation yi muy def loo gis ñu seetaan ko wala ñu bàyyi ko mu continuer rek. non loolu amul Sénégal ñun lu ñuy seetaan ak lu ñuy bàyyi muy continuer amu fi Macky Sall nekkatu fi. maître Ousmane Diagne moo fi nekk. homme de loi la. li yoon teg Bougane dina ko teg lu ko yoon tegut nag. du ko teg mu neex la ak mu neex maa ci yam wala mu naqari la ak mu naqari ma kenn du ko def dara. nañ xam ne Sénégal yoon moo fi dox. yoon moo fi dox. voilà moom kay mën naa tooñ Sonko wala mu tooñ keneen loolu problème politique la. mais saa bu defee rëqee yoon du fanaan këram. bu defut rëqatul yoon nag wax dëgg yàlla baye boobaa Pastef gépp mer mi mënuluñ ko tus. Sénégal yoon a fi dox. Jomaay jàpput kenn Sonko jàpput kenn procureur bii fi nekk yéen a xamul rek. waaye du ku ñuy jàppaloo nit du ku ñuy bàyyiloo nit. maître Ousmane Diagne yéen a xamul rek mais du ku ñuy jàppaloo nit du ku ñuy bàyyiloo nit. il faut ñu bàyyi loolu quoi. ay ñu bàyyi kook ñu jàpp ko mel ni ñun Pastef ñooy jàpp nit wala ñooy bàyyi nit loolu jeex na fi. APR ñoo daan dem jël ku leen neex def ci Facebook bi ne kii dañ koo war a jàpp ñu dem jàpp. loolu APR la Macky Sall ki procureur am la ñooñu yàlla jeexal na leen dem nañ. yoon a fi nekk ñii politique ak nit mere ko taxul ñu mën koo jàpp. ñi politique ak nit jàpp gi ñàkk ñoo arrangé ak mu arrangé ñu teewul bu defee lu dul yoon ñu jàpp. kooku moom du suñu affaire ñoom. jeex na kon
kon ñoom Barth ak yëpp daal kon ngeen sóoraale jour élection yi daal ay sabotage yëpp ay provocation ku koy def ñu bañ ko faale ndax doo am ndam doo toog ci ndam pare di wut li koy xajamal. ku la réew mi nag réewum naa feq la réew mi. boo waxee ñu naan violence bi. te ñi ñuy attaqué xam nañ leen ñi attaqué xam nañ leen. Abass Fall lañ fi attaqué. ku ko attaqué. Barth. Sonko lañ fi attaqué ku ko attaqué. ñoom Barth ak ñoom Macky Sall. Mbàkke Bawal. ñoom Barth. Jurbel ñoom Barth. ñoom ñoo fi nekk di terroriser nit ñi. yor seeni yat yor seeni gros bras di dóore. loolu ñoo ko fi def ñoom ñi ngi leen di gis. kuy wax la ak ñoom. mais bu naan violence benn ñaari cas ñooy violé. Sénégal fii Macky Sonko kan la fi ka fa gisoon ab patriote attaqué la. kon nag réew mi réewum naa fekk la. waaw. dafay bari boog. en tout cas ñoom du doon war a doxal dictature tuuti nag goree bu da ngay teg ci yoon nag yoon xaw a metti ak suñ frontière yi itam daa mel ne tëj bi tamit dëgërul waaw. dictature dara baaxu ci. dañ dawal démocratie rek moo gën dictature. démocratie moo gën dictature fop baax na na mbir mi tegu mais frontière yi tamit yaraaxul suñu frontière yi gars yi ni génn yomb na daa mel na de. comme nan. ñi génn réew mi daal ñi xam ne que ñi rëcc bari na de. comme kan. ay ñoom Mame Mbaye Niang ay kii. Mame Mbaye Niang ci aéroport bii la jaar. waaw élection yi avant élection Mame Mbaye fekk élection yi fekk ko fi. Mamour Diallo élection yi fekk ko fi. fekk ko fi. Doro Gueye moom. Doro Gueye dafa yor yeneen nationalité. Doro Gueye kon frontière daal jàpp nga ne tëj. Doro Gueye Mauritanie la nekkoon. Madiambal nag am. Doro Gueye yaakaar naa am na nationalité sax mauritanien. waaw Madiambal moom génn garaawul yomb na ko daal. waaw Madiambal mi ngi fi de. gis naa ko démb muy campagne. waaw day mel ni mi ngi dem di ñëw de moom amul problème. baax na kon ñu gën a tëj frontière yi rek gën a saytu bu baax a baax léegi waxtu bee dab looy tàggoo bu dul tàggatu ak koy sant ka gërëm. waaw li may tàggoo daal mooy. dimanche daal nit ñi xëy na woote waat. dimanche incha allahu taala ñu teeru Ousmane Sonko teeru bu musta am fenn. waa Touba waa Mbacke. waa Njaareem ak li wër Mbacke yëpp. maa ngi leen di woo. tertu bi. monsieur le maire. Gallo Ba maa ngi koy woo. ak sëñ Abdourahmane Mbacke. ndaw sama xarit bi ak Modou Diop. ak responsable politique. yi nekk foofu yëpp. ak Serigne Saak. artiste yaak. sportif yaak ñëpp. maa ngi leen di woo. waa Mbacke. waa Touba. waa marché Ocass. ak képp ku fa nekk di patriote. wala nga nekk sympathisant Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaan. no ñëw Mbacke. tertu ko gunge ko te déglu ko parce que am na lu am solo lu ñu war a wax benn bi ci jëkk nga xam ne tey rek mën nañ ko lancer mooy autoroute de l'eau bi mooy ndoxum Touba maanaam yaakaar naa ci weer wii nu nekk dinañ tàmbali pose première pierre bi waaw Cheikh Tidiane ji demoon na fa sax dem na fa léegi ba wax ceeg Sëñ Muntaxa tey jii tamit armée Sénégal lancé nañ benn kër goo xam ne day defar ay oto at mi dina defal 1000 voitures. 1000 voitures. par at. Tektal TV bëgg ak ay maanaam dinañ ensemble ay oto mbirum oto la dana jël ay employés yu bari. macha allah ñu ngi ko yóbbu ba Touba ñu def ko fa. leneen yi ci des nga xam dafa laaj ci wàllu projet bi. président Ousmane Sonko bu ñëwee dina ko leeral. ba mu leeral nañ ba Sénégal ñu xam ne bi Ousmane Sonko yi kibaate fàttewul waa Touba. fàttewul bawal yi. fàttewut njàmbur yi waaye fàttewut tamit murid yi ak seenub sëriñ muy sëriñ Tuubaa ak waa këram kon ñu ngi woon ñëpp daal tey ñaan yàlla ñu yegg ci ak jàmm suba ak jàmm ñu yegg ci inshallah te defal ko ci jàmm te jeexal ko ci jàmm am nañ ci nag tawfeex mooy bis boobu dimanche bi mu fii ñëw bu dimanche bu dellusee ca heure booba dana fekk ñuy civilé suñu victoire victoire bàcc gars yi noonu bu baax a baax mais am na pièce bu ndaw boo xam ne war nga koo leeral foofu parce que Sonko bu mitine dem ñu ne ñëw na teggi kilifa diine yi mu dem seeti leen ñu ne day ñëw Touba pour politique foofu loo fi wax waaw non waxkat yi moom da leen sóoraale ci lépp yàqkat yi waaw sëñ bi sax moom daa nekkut koo xam ne saa yoo ko bëggee gis ko waaw moom du ci dara kon bu ne teggi na ko garaawul déedéet non Sonko ak sëñ bi kenn mënu leen a jaxase jeex na xam nga ñoom dañoo gëm ne sëriñ si yeewu buñ moo tax ñu leen di jéem a nax waaye ba ñu xamoon ne ñoo leen gën a yeew bu ñuy wax ñu wax farata macha allah gërëm nga Pa Seyni Diop
Pa Seyni Diop lakkatu ndawal. lekkatu ndawal ca France. ca France lakkatu ndawal France. lakkatu ndawal. maa ngi koy nuyu. yaa ngi koy nuyu baax sa xarit. nuyu Moussa Ndir. Moussa Ndir ak Takko. waaw Moussa Ndir ak Takko. waaw ak Sakho Xabaan. Xabaan ak Xabaan. ak Sakho ak Malick Ndiaye yoonu yokkute. Jibril Thiam Baro Malick Ndiaye yoonu yokkute. Milan Fatima Dieng Mor France. Seck. waaw Mor Mor Seck Seck Ousmane Fall. Ousmane Fall. ak njaboot gi waa Italie la. ak Thiam bu Torino. Thiam bu Torino. ak Badji Torino ñëpp. ak Adja Fall Torino. Adja Fall. ak waa Torino yëpp. ak Mamadou Sow Allemagne. Mami Samb Torino ak Ndiaye. Mamadou Sow Allemagne. Ndiaye mooy ki ma Ndiaye joxoon Hollande iPhone waaw demoon na Hollande mu kiil mu baax toggal mu togg yu baax. Ndiaye dem nga Hollande seet. dem na Hollande seet ma jox ma ko. naa ko jox na ko Ndiaye. Ndiaye ku baax sax Hollande Ndiaye Hollande. yóbbante bi jot naa ci. jot na ci bu baax a baax jox na ma iPhone 15 wax dëgg yàlla. te bi ma nekkee Allemagne dafa bàyyi. itam yëpp Hollande ñëw nekk ak man Allemagne. ba ma ñibbi. ma doog a ñibbi waat. Ndiaye ku baax la. yëg foofu la mën a yem. waaw. ak Boissy. Boiro waaw kii Boissy. waaw Éric Boissy ak Anissé Boissy. Cologne. bu Allemagne. waaw Allemagne Mamadou Sow Allemagne Ousseynou Ly Allemagne. waaw ak Modou Diop Hollande. ak kan sa Bintu Diop Belgique. am na pen ku ñuy wax pen ku fa ñëwoon jox ma ay verre yu rafet. pen aussi waaw pen kii. ak Italie tamit ñan ñoo fa nekk. ak Jeylaani Fofana. Jeylaani Fofana. waaw ak Marmata Sill borom Louga moom moo lay jox saak bu rafet bi. ak kii ak waa Torino ñu bari ñi nga xam nag ak Mariama Signan Italie ki États-Unis moom sa soppe la. tam naan dafa bëgg jàpp ci campagne bu baax a baax a baax. Mariama Signan la tudd. waaw nee ko jot naa ci yóbbante bi nag. jot na ci bu baax a baax a baax. yónnee na ma xaalis bu bari wax dëgg yàlla ci campagne bi. macha allah Modou Diop Hollande ak Barbara ak Sinan ak Alif. ak Mami Saliou Mami d'enfant Mami moom daf may daw bu mu ñëwee France rek. fekk boo ñëwee France Mami dafa ñàkk Mami d'enfant bàyyil daw Cheikh Bara man mi nag ñëw naa Paris lu yàgg ba ci jour yi mujj yi lay soog a gis Mami day wër rek mi ngi ci affaire business yu mag yi de ñaan nga ñaanal ko de. waaw milliards yi wàcc bu baax a baax a baax a baax. ak Modou Diop ak Fatmata Koka Suède Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant Sayer Fall Espagne ku bëgg lu baax la. Mamadou Ndiaye agent joueur moom laa demaloon defee émission nag moo dagg samay béeg yëpp sonn na ci nga ñaanal ko agent bi dox la yàlla na agent bi dox lool da koy bañ a yàkkamti rek. waaw bañ ko yàkkamti dina dem ba yegg fi mu jëm bu soobee yàlla. incha allah moo fi mu jëm. maa ngi nuyu sëñ Ahmadou Bambali. sëñ Ahmadou Bambali. wasalaam borom baax la bu baax a baax sëñ Ahmadou Bambali. kon gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon soxna Kati Sarr gërëm nañ ko gërëm nañ ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax. gërëm nañ ñëpp ñëpp sa pëli ca France ak papay Ansel dañ lay nuyu lu bari ak Donald Trump ñëwaat na bu baax a baax Trump yërëmal africain yi sama numéro 77 527 18 07 numéro baa ngi noonu ku soxla Cheikh Bara yëpp ñu wax ci ñu tënk ko rek ci ak farata bu baax a baax gërëm nañ Awa Asia Maymuna nu mu sant Guèye ñu koy wax Maya mu nekk ci France yaayam jënde jubal jam kumba yaayu Maya paa bi fàtte na tur bi jaay la daal kii gërëm nañ Petit Sow borom këru Rahma nekkal si jàmm bu baax a baax a baax mami day anniversaire rakk ci mami la da mami waaw tom fiiree ko Baye Mass bëggul keneen jot ci gërëm nañ soxna May Diop ci réalisation bi sëñ Fallou Mbacke Diop Alaaji Suluxu Ndiaye soxna Zeynab Diop bébé Mohamed Diop Dame Diop ak Omar Thiam fële ca Suisse ak soxna Fat Jaxate nijaay Seexu Jaxate ñi bëgg Tektal TV Seexuna Jaw ñu koy wax Cheikh Mbay borom seen bu baax a baax Tektal TV ci YouTube bi ngeen abonné bés furus bés kolos bi émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax a baax ngeen di abonné di partager bu baax a baax a baax a baax Ousseynou Ly Allemagne Matar Sawre Allemagne ñi bëgg Tektal TV suñ nit yi daal kun fàtte rek nga comprendre ne mooy loolu gërëm nañ waa Bergamo ak ñëpp daal ak Anta jaaykatu or bi fële ca Bergamo ak kii jaay kii Tektal TV daal xewal dikk loraa ngi dak ngeen abonné jaajëf